سليمان نوح يونس اليزاوي وزكريا يهود يالله ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar di rafetlu seen teewaay wax dëgg yàlla di kontaan bu baax si ñëw bi di rafetlu bu baax di sant. ñu ngi la fekk ci bërëb bu taaru bii nga ibbil ñu porte bi ñu dugg. waaw ñu bëggoon xam bërëb bi kañ lañ ko defar ak en plus nan la fonction yi di demee ak ndox mi kañ lay sotteekoo ko yibbeeku. waaw béréb bi nag yàgg na ñu ngi ko fi defoon jamono sëñ Alaaji Baara ba léegi waaw muy dox daal yàlla def ñu yore liggéey bi yor entretien bi di ko taxaw bu baax a baax chaque événement yi lu mel ni màggal Tuuba gàmm wala màggali Ndofane wala weeru koor lañ koy faral di taal lépp loo xam ne rek mbooloo mi day génn si jumaa ji mu xumb dañ koy taal ngir nit ñi kontaan daal mën a photo waaw mën cee barkeelu waaw. chaque fois mi ngi sax dañuy teel a programmé wu à chaque fois am na robinet mais day tëj des fois oto ndox yi la ñuy woo ñu duyal ñu ko ba mu fees balaa gën a xat noonu la ñuy def. waaw ndox mi moom amul benn problème oto yee koy duy daanaka laaju di ko firtal rek yooyu liñ ciy jublu mooy muy tàkk di jóg rek di rafet pompe yi di ko yëkkati lii ay pompe la waaw pompe yi moo koy yëkkati nii moo war a waaw mooy dem ci kaw liy dem ci kaw mooy wàccaat di yéeg dafa am beneen boo xam ne moo koy dugalaat. waaw dëgg la gan ñi wax dëgg yàlla gisoo niñ ko waree ku ne di photo wu ngir mbégte ndax rafet ak taaraay lépp rek ngir taaral dëkk bi moo tax lu rafet. waaw man maa fi nekk jëwriñ ji nag moom fi ki nga xam ne moo def liggéey bi nga xam ne lépp moo ko def ci jamono sëñ Baara mooy maître Madické Niang mooy suñ njaatige waaw mooy suñ patron moo ko fi def yàlla def ñu mu nekk suñuy loxo ñu nekkal ko fi di ko saytu lépp lu si war moo koy def si alalam dara du fi manqué lu si yàqu moo koy changé ma ànd ak sama rakk ji nag si maam Thierno Birahim moom mu jógee ba Ndakaaru sag màggal mu may jàppale si programme yi. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp waaw man nag Dakaaru laa jógee. West Foire waaw waaye mën naa ne moom ci dëkk bi laa dëkk waaw ndax sama yaay fi la dëkk waaye Dakar foofu laay liggéey mu mel ne bërëb bi ñu toog nag lu mel ne chaque événement moo xam màggal Touba muy gàmm muy tamxarit événement bépp boo xam ne am na si dëkk bi rek dañ koy daal di taal waaw comme ni ko sama jëwriñ ji waxee moom nag moo fi comme moo ëpp li mu fi nekk waaw moo fi géré li si bari moom moo koy saytu waaye man nag lu mel ne événement nag su ma si ñëwee nag man ak moom ñoo koy ànd di ko taxawoo. waaw di ko taxawoo. looy wax Ndam TV parce que c'est la première fois ñu ñëw fii. ngeen ibbil ñu seen porte dugal ñu ba si biir G2 bi lii mbégte la si ñun noo gisee Ndam TV. waaw loolu sant rek ndax tey bis bi dafa doon bis bu màgg boo xam ne si nii lépp Sëñ Tuubaa la ndax borom bis bi moo ko waral moo ne na ngeen ñëw sant leen ma yàlla suñu borom comme que bu ngeen ñëwee nag yoon la ñu ubbi leen. ngeen def lu ngeen bëgg daaw tamit am na ñeen ñu fi ñëwoon tamit noo xam nii lañ ko defee woon waaw moo tax daal ñun tëjuñu leen suñ buntu waaw di macha allah noonu la demee rek ndax gis nañ seen liggéey rafet te fii looloo tax wax dëgg yàlla yoon la ñu ubbil leen ngeen ñëw laaj ñu ay xalaat ñu leeral leen mbir mi naka lay demee yaa ngi dégg di sant bu baax jamono sëñ Baara la woon ba léegi ndax lii lépp day wane ni nañ def Makka ak Medina la sëñ Touba dëkkam bi war a mel sëñ Baara loolu la waxoon ni nañ def Makka def ko Medina noonu la war a def Touba moo tax lii lépp wane na ko ci ay jamonoom la fi amee waaw moo tax يونس اليزاوي وزكريا يهود يالله